waaw gaay manam kay fi olof ñay baye la bëgg ñu téréte ko manam wax olof ñay yi fi baye la bëgg ñu téréte ko olof ñay mum da lan tok di wax lu ko neex olof ñay lu ko saf la lan wax lu ko saf olof ñay yow nga lu metti goor lay dal wala jigen bi wosina jaay yi nga ah olof ñay olof ñay ci digënt ak yalla yow nga ni yoonu jaamu soorul doxal ba makal ba xol olof ñay doxal ba makal olof ñay olof ñay yow nga ni ku la neubul nga reer ko mer yow way sam ndaw bobu da la yoronul xaliss rek man dal olof ñay jaaxal na olof ñay jaaxal na wax na len ko ñaar yoon olof ñay jaaxal na man olof ñay kuma jaaxal la olof ñay da lu ko neex olof ñay lu ko saf la daan wax woor na yalla lu ko saf la daan wax olof ñay neena ku la jitu ci neeg bu lendam mo la meena wax fi ngay toge walé bu fekke nga yor torsu nak eh han ci man olof ñay neena atta bor fay la labal len sen ya xaliss ngeen xol bam len di fay yalla na tor du len fay o olof ñay mom goor la won wala jigen ci man olof ñay olof ñay neena ko opputi mbokk mëno ko jëw walé bu la sen mbokk di jëw nak jaay yi nga may wax mu naan ku lamb yaate dagul fañ la nowe yalla nga dem fekk lu tuxu jaay yi nga hay li mon parank yi ay batay ci kaw olof ñay bi man lima gëna metti moy olof ñay da téla wax olof ñay da waro na baye ba génération 2000 bi judd muy do wax ay kon ba boy tiktok ba boy snap ko ba baye ba may na olof ñay ngay am fofu ba toñal la say bagage olof ñay neena nit ni tay gëna bam te nit lepp lu ko dal nit ko tek ben ngok jaay yi nga olof ñay neena ku wacc sa and ad bodam fekk fa borom fekk bo demé fekk ko ko wacc andam nak wolof ñay neen tamit tim su ndaray neex su baxé xéñ way légui bu xamé nak tim wolof ñay gën ya nak wolof ñay da wul tuk yamba so boy man boy papa yalla ben affaire moma jaxati wolof ñay la wax wolof ñay lu ko saf la lan wax mais attends wax deug yalla li olof ndjay di wax yeb lu ci beur demantir ngok waaw muy lan ndax da ngay waxone ni waaw olof ndjay daf ni ragal lu jeg ray jima jeg ray jeg na ray gis nako waaw waaw barke alquran mais leg olof ndjay dani ragal du jam guuy ragal du jam guuy waaw olof ndjay ragal du jam guuy do jam guuy de leg fi da fay gis guuy ma jam ko guuy ni nga tuguna tewu natal nañ dem ma jam guuy gi nañ dem ma jam guuy gi dañ dem ma wax nañ dem nañ dem ma jam guuy gi legui du bac sa xalat may jam guuy gi lu limay guuy ga bu limay guuy wa limay guuy jaay yi nga non non boy de boy yam mbej wala wala Oh my god. Boy, Olof Ndjay bi mu wax deug la de. Han? Jaay yi nga. Ah! Ene mo parang.